tëngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz M TV Sénégal bu leen fàtte di abonné di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seen i xibaar. teg ba neex la ñu am saa su nekk rek di ànd ak yéen ci site internet bi di Buzz M TV Sénégal li gën a fës ci bopp xabaar yi nag dañu koy di rek laaj bi nga xamante ne rek kii di Madiambal Diagne dal dina koy samp nag ci njëgum carburant bi moom Madiambal Diagne nag daal ne yëkkati kàddoom rek daal di wax ne réew yi nga xamante ne rek ñu bëri ay wër Sénégal am na ci ñoo xamante ne rek nemmeeku nañ wàññeeku njëgu carburant bi moom journaliste bi di Madiambal Diagne daal nay samp ab laaj rek ci production pétrole bi ne nag ñu ngi koy def ci réew bi di Sénégal ne na lu tax ba ndëgën rek carburant bi nag wàññeekoogul ci réew bi di Sénégal bu ñu sukkandikoo ci moom ne na nag réew yu bëri yi nga xamante ne rek nemmeeku nañ fa nag njëgu carburant bu wàcc lu tax rek réew bi di Sénégal ba nekk ni réagiragul ci boobulee mbir wala Sénégal ci jëmmi boppam rek dafay daal di ignorer boobulee tendance te nag suñu réew bi di Sénégal mu ngi pompé nag pétrole ci mbir bu nu mel nag waroon naa gën a mën a yomb rek di kaddu yi nga xamante ne rek administrateur général bu groupe Avenir Communication di Madiambal Diagne daal dina koy yëkkati ba tey ci wàllum xibaar bu ñu jógee ko foofu dañuy àddu rek wax ci Moustapha Diop bi nga xamante ne rek nee na daal pare na rek pour tontu ji foofu ca parquet judiciaire financier moom Moustapha Diop nee na nag moom ci jëmmi boppam rek ma ngay dalal xelu askan wi ndax nag jamono ji nag lii di xelam dafa daal di dal lool moom ministre de la justice di Ousmane Diagne mi nga xamante ne rek jot na saisir assemblée nationale di sàkku nag ñu xaawi malaanu kirlaayu député bi nekk maire bu Louga di Moustapha Diop mi nekkoon nag ancien ministre nekk jamono ji leaderu mouvement Farlu procureur bu parquet financier nag dafa daal di sàkku woon rek ñu daal di koy déglu ci accusation yi nga xamante ne rek daal nañ koy gàll ci ndoddam ci naka noonu nag moom ci jëmmi boppam rek jamono ji nag ñoo ngi koy tudd rek ci ay yëf moom député maire bu Louga daal nañ koy tudd rek ci mbirum Tabaski Ngom moom inspectrice bi nga xamante ne rek nekkoon na ci trésor bu ñu placé ko nag sous mandat de dépôt niki janvier 2025 bi ñu nekk nag ñu ngi koy daal di toppee nag wàllum njuuj njaaj jëmale ko ci alalu askan wi lu ëpp 700 millions de francs CFA yoo xamante ne rek danañu daal moom la ñu ko jox ci jamono bi nga xamante ne rek moom poste agent bu comptable à la commission de régulation du section de l'énergie ancien directeur général bu agence d'aménagement de la promotion des suites industrielles di APROSI mbir mu nu mel nag tuddoon nañ ci kii di Momad Ba mi nga xamante ne rek place woon nañ ko sous contrôle judiciaire waaye nag dafa daal di fay rek lu toll ci 90 millions de francs CFA ngir bañ a dem ci ndungu siin ci ab dossier ba tey bu ñu sukkandikoo ci les échos mi nga xamante ne rek moom moo daal di fësal nag yooyu la xibaar ne nag kenn ci jege ñaale député maire bu Louga di Moustapha Diop ne na nag pare na nag pour dem wuy ji yëf yu nu mel nag ne na daal mu ngi ci ànd ak dal waaye moom ci jëmi boppam rek da cee daal di ànd ak gëm yàlla gu mat sëkk kenn ci ay jege ñaaleem ba tey rek ne na daal assuré na que ne kii di Moustapha Diop dafa daal di soulagé wu ndaxte nag ay temps ngi nii di jàll nag comme ñu ko ñenn ci ay adversaire waxee wala sax nañu ko bëggee rek moo di mu jàmmarloo ak yoon waaye nag dina dem rek wuy ci wane ne dafa daal di set wecc ci li nga xamante ne rek moom lañ koy jot tuuma moom ci jëm boppam rek dafa daal di set wecc moo waral nag mu yàkkamti rek daal di wuyu ji journal bi de Le Soleil moom moo ko daal di xamle que ne nag jamono ji nag kenn mënagul prouver rek innocence wu ki nga xamante ne rek moom mooy Moustapha Diop ci coow lañ koy tudd waaye nag li leer ba leer rek moo di ne nag daal fa am ay bor yoo xamante ne rek jamono ji moom la ñu koy daal di toppee ki nga xamante ne rek moom mooy jekkañaaleem dina daal kii di Moustapha Diop mësul sekk kenn lepp ak fay di kat yi nga xamante ne rek jot na ko wax mu nekk explication yoo xamante ne rek suñu naataango yi ñoom ñoo ko daal di fësal nag ngir mën a leeral bu baax kat yi nga xamante ne rek moom la député maire di Moustapha Diop ñu ngi ko cay xaar moom nag même bu fekkee ne rek demandé gu ñu xaawi malaanu kiriyaam wala sax ñu ñàkk ko demandé moom pare na rek pour tontu ji bu ñu sukkandikoo ci ab jege ñaaleem ba tey nag ci wàllum xibaar bu ñu jógee ko foofu dañuy àddu rek wax ci ñi nga xamante ne rek doon nañ leen faral di gis ci nguuru ko Macky Sall ko ci mel ni Abdou Karim Fofana Yaxam Mbaye Abdoulaye Seydou Sow ak yeneen i soldats yoo xamante ne rek ay soldats Macky Sall lañ mel na ni rek jamono ji kenn déggatul leen ndaxte ñoom ñooñu nag fu Macky Sall taxawaan rek buñ gëstoo daal di leen fay gis waaye gis nañu rek depuis bu mu jógee ko ci bopp nguur gi niki ñaari fan ci weeru avril ba naka ñi rek kenn gisatu leen ku ci mel ni Mame Mbaye Niang Yaxam Mbaye Abdou Karim Fofana Abdoulaye Seydou Sow ñoom ñooñu nga xamante ne rek ku jugandara rek wax ex président de la république ñu daal di rek dal sa kaw jamono ji daal mel na ni dañoo
scotché seen gémmiñ ab silence daal lañu nemmeeku ci ñoom ñooñu ne depuis ba Macky Sall wàccee ci nguur gi ba nëga ne laaj biñ ci samp nag moo di ndax yëf yi nag stratégie la wala nag dañuy daw rek yoon ak lépp lu mu ci mënti doon daal ab laaj daal nañ ko cay samp bu dee kii di Macky Sall nag jamono ji ñuy wax ma nga ca diwaan bu Maroc moom si jëmee boppam rek mel na ni daal yoon mu ngi ci ay tànkam mel na ni rek ñii di ancien lieutenant yi nga xamante ne rek ñoom ñoo doon feeñee fu nekk ak waxee fu nekk rek nemmeeku nañ nag seenuk absence maanaam daal patak organisé daal la ñu mayee ci yëf yi ñu fàttali leen rek kii di Macky Sall nag gouvernement bi ba nëgëni rek bàyyeegul ko ndaxte nag mi ngi ci ay tànkam bu baax a baax niki 28 février 2025 nag porte-parole bu gouvernement bi dafa génnoon daal def déclaration moom Mouhamadou Moustapha Ndiéké Sarré di accusé nag ñi nga xamante ne rek ñoom ñoo fi falsifié li nga xamante ne rek moom mooy suñu finance publique ne na nag yëf yi yoon dina ci def liggéeyam tontu bi nga xamante ne rek moom la ca Macky Sall daal di def ci journal bi di Jeune Afrique moo di ne moom ci jëmi boppam amul leen loo xamante ne rek dina ko daw wala mu nëbbatu ko wala mu xof ko ndax Cour des comptes nag la mu daal di wane rek moo di ne nag dañoo falsifié yooyu le mbir bu fekkee ne nag dañ ko bëgg a topp wala ñu bëgg ko jàpp rek bu leen neexee nañ ko daal di def ci temps bu nu mel nag doomam bii di Amadou Sall moom ci jëmi boppam rek ne nañu daal bu ñu muytulee rek dinañu ko fëgg rek ab mandat de dépôt ci li nga xamante ne rek moom moo tukkee ci parquet financière bu ñu nemmeeku bu ñu sukkandikoo ci ay jege ñaaleem nag moom ci jëmmi boppam rek dina daal di dem ca kaso ba moom ak ay jege ñaaleem lu ñu leen di toppee rek mooy wàllum njuuj njaaj ak sàcc bi nga xamante ne rek def nañ ko moomale askan wi bu dee kii di Mame Mbaye Niang nag moom ba nëga ni daal ay yëfam kenn déggatul ko maanaam daal ndax dafa def lii di daw làqu foofa ca diwaan bu Marrakech nekk laaj bi nga xamante ne rek daat nañu koy samp ñoom ñooñu nag nga xamante ne rek dañ doon nemmeeku seen tooywaay fu ne saa bu njëkkatee kaddu jëmale ko rek ci Macky Sall mel na ne rek kii di Mansour mel na ne rek kii di Mame Mbaye Niang moom si jëmi boppam rek moom moo daal di tayal rek Ousmane Sonko ginnaaw nag bi mu ko danloo ci coowal diffamation moom Mame Mbaye Niang jamono ji ñuy wax nag Pastef gagné ni ki ñaar fukki fan ak ñeent ci weeru mars catum 2024 ba nekk ni rek dafa daal di exilé wu maanaam daal nekkatut ci biir réew mi ñenn ñi nag nee nañu daal ñoo ngi koy fekk foofa ca diwaan bu Marrakech ginnaaw rapport bi nga xamante ne rek moom la inspection générale des finances di IGF daal di woon def ba jébbal rapport bu nu mel nag ci coowal Prodac foofu ca division d'investigation criminelle di dikk la ñu gis ne rek Mame Mbaye Niang dafa daal di réer laaj bañ ca samp rek moo di yëf yi tombé la wala dafa daal di daw ba tey rek bu dee kii di Abdou Karim Fofana moom ci jëmi boppam rek moom mi nga xamante ne rek moom mooy fomm ak indi ay leeral nag nekkoon porte-parole bu Macky Sall moom sax nañu jàpp ne moom moo mujjee nekk rek dernier porte-parole bu Macky Sall moom si jëmi boppam rek doon na justifié wu ci la taxawal ñu dàq élection présidentielle yi ci février jëm décembre 2024 ci naka noonu nag moom ci jëmi boppam rek niki tey jii moom ancien ministre bi daal dinay réer ci écran yi doon nañ faral nag di ko gis ci écran yi moom ci jëmi boppam rek muy yëy yàbb ci yenn dossiers waaye mel na ni rek moom tamit daal dinay réer bu dee Yaxam Mbaye moom journaliste bi dafa mel ni rek dafa daal di denc ay bigam bindatul waxatul moom théoricien bi nga xamante ne rek moo daan layal njabootu Faye Sall nekkoon seen garde médiatique mel na ni dafa daal di réer moom Yaxam Mbaye mi nga xamante ne rek mësul daw ci xeexu Pastef waaye nag gis nañu daal jamono yi nag kenn déggatul ko bi nguur gu yees gi toogee ba naka ni rek dafa daal di tëj gémmiñam daal di tëj ay feuille daal di tëj bigam daal di ranger ay kayek bigam ba tey rek keneen ki nga xamante ne rek gis nañ ko moom tamit rek mu daal di maye patak organisé wu tourné wu ci yeneen activité du kenn rek ku dul Abdoulaye Seydou Sow moom mi nga xamante ne rek doon na lay ci plan Sénégal émergent moom maire bu Kaffrine bi nag moom si jëmi boppam daal depuis bu Macky Sall demee ba nëgën ni rek tañu la jon ci élection législative yi ginnaaw bu mu doon jéem a dajale rek njabootu Alliance pour la République di APR jamono ji daal mu ngi concentré wu ci clubam maanaam daal club de foot bi nga xamante ne rek daal dina koy yor mu nekk nag ay nit yoo xamante ne rek ñoom ñoo doon résister ak layal Macky Sall ci ab xeexam mel na ni daal ñoom ñooñu ñëpp nag daat nañu dakkal seen xeex daal di tëj seenu gémmeñ ñenn rek lañ ci nemmeeku ku ci mel ne Thérèse Faye ma ngay continuer di xeexal Macky Sall ak kii di Abdoul Mbow mi nga xamante ne rek mayul dara parti Pastef ca pencum ndaw réew mi waaye ci projecteurs yi nag doon nañ fa nemmeeku kii di Pape Malick Ndour ak Mansour Faye mi nga xamante ne rek bi ñu ko teree mu génn réew mi niki démb yem ak fukki fan ci weeru mars ci atum 2025 foofa ci aéroport Blaise Diagne
ci naka noonee nag la mu daal di xamle woon moo di dafay dem ci diwaan bu Makkatal Mukarrama yëf yi nag di wane rek wàcc wala sax nërmeelu bi nga xamante ne rek njabootu Sall daal nañ koy nërmeelu nag yemul ci ñoom ndaxte nag dañoo yóbbaale ay taalibe yu bari yoo xamante ne rek jamono ji ñu ngi ci guddi gu bët setagul maanaam daal ñu ngi ci ak lëndëm du ñàkk dinañ ci ñëwaat ci yeneen jotaayu xabaar jërë ngeen jëf ci ànd bi mu leen fàtte abonné bés cloche de notification yi ngir dara bañ leen raw